Vous avez remarqué que je dis bien le camarade Amadou Hott, puisque c'est bien de lui qu'il s'agit. Moom moo war a ñëw tey jox leen un message ci li nga xam ne mooy gis-gisu régime Benno Bokk Yaakaar gis-gisu économique régime du président Macky Sall. Sous vos applaudissements, je vais introduire Amadou Hott. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci turam ak ci santam di leen ziar. D'abord damay wax ak sunu mbokk ñi nga xam ne ñoo jóge fu ne tey fekk ci conférence de presse bi. Surtout sama xarit yi sama mbokk yi sama camarades yi nga xam ne ñoo jóge ba Kër Massar pour ñëw jàppale nu ci activité bi nga xam ne activité coalition Benno Bokk Yaakaar la face à la presse pour présenter li nga xam ne mooy programme mu Benno Bokk Yaakaar. Xam nga coow li bari na ku nekk ngi wax ñii di critiquer ku nekk di wax mais ñun lu ñu bëgg mooy présenter leen programme boo xam ne leer na nañ ni biddeewu bëccëg incha allah pour que askan bi xam ne élection surtout élection législative yi ñu jëm du rek coow kese wax kese avenir u réew mi moom moo nekk en jeu. li nga xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar sunu mouvance fas yéene na ko jagleel askan bi loolu mooy li nga xam ne moo ëpp solo mais du wax ji kese. damay ñaan waa Kër Massar xumbal ngeen salle bi déjà à la fin incha allah dinañ xumbala salle bi bu baax mais durant la présentation comme du meeting politique dañuy jàkkaarloo ak sunu mbokk presse ndax ñu mën a jàllale li nga xam ne mooy programme économique et social de la mouvance présidentielle donc de la coalition Benno Bokk Yaakaar. mbokk journalistes yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen dalal fii ci siège u APR. di nuyu itam suma camarades yi nga xam ne ñoo nekk fii sama ginnaaw ñun ñëpp ñu ànd kenn ku ne ci ñoom mënoon na def présentation bu tey bi ñu tànn nu ci ñu concentré wu ci li nga xam ne mooy aspect économique ak social ci nga xam ne mooy sunu programme de Benno Bokk Yaakaar. di jéggalu d'abord ci retard bi ndaxte waroon nañ tàmbali liggéey bi yàgg na mais mu amoon lu ñu téye fële moo tax ñu tardé ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Mesdames et messieurs, nous allons vers des élections importantes comme je l'ai dit. Benno Bokk Yaakaar va présenter son programme et c'est en 2 phases. La première phase, c'est sur le bilan du plan Sénégal émergent. bi nga xam ne président Macky Sall en 2014 moo ko tëral fii ci Sénégal mu nekk seul référentiel des politiques économiques et sociales. Politique économique et sociale boo gis rek plan Sénégal émergent boobu ci la wéeru donc c'est obligé que ñu def bilan ci li nga xam ne mooy plan Sénégal émergent. Après nag ñu wax ci perspective yi. ndaxte plan Sénégal émergent yemul rek ci 2022 plan la boo xam ne pour ñu atteindre émergence en 2035 et en espérant que sax dina mën a atteindre émergence avant 2035 comme ni ko données yi nga xam ne ñu ngi koy analyser wone ci weer yële weesu. balaa may tàmbali liggéey bi nag dama bëggoon remercier gërëm sant ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon les honorables députés représenter le peuple que mu nekk ci mouvance présidentielle majorité wala mu nekk sax ci opposition ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ci liggéey bu mucc ayib bin fi def ci législature bi nga xam ne moom moo weesu. en même temps tam ma bëgg ñi nga xam ne nag ay député leen woon te yàlla def lu muy def ñu génn àdduna ñu ngi leen di ñaanal yàlla na suuf si oyof seen kaw yàlla nanu nekk fële ci aljanna yàlla na seen ñoo leen di ñaanal loolu daal mooy li nga xam ne moo ëpp solo. dina tam ñi nga xam ne ñoo nuy seetaan nekk bitim réew wala fii ci Sénégal ndaxte événement bi ñu ngi koy transmettre en direct ci yenn médias yi ci yenn réseau yi ñooñu tam ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant ci attention bi nuy jox. président avant muy ñëw croissance économique au Sénégal motul woon sax 3% soo jëlee diggante 2010
ak 2013 croissance nag mooy li nga xam ne ci lépp la wéeru ci croissance mooy tax nga am ay emploi mooy tax nga am ay revenus fiscaux mooy état bi am ay recettes fiscales pour financer sunu développement loolu mooy tax tam Sénégal gën a mën a dem bitim réew di wuti koom-koom andi ko ci réew mi financer ay projets bi président ñëwee nag tëral plan Sénégal émergent gis nañ loolu ñu dox ci ay jéego yu rëy ñu dem ba 6% en moyenne sunu croissance économique loolu nag ñëpp naw nu ci nag liggéey bu am solo moo tax ñu am loolu malgré tam Covid 19 bi am 2020 mbas moomu te mu laal adduna bi yëpp fépp foo dem ci adduna bi récession mooy croissance amul mooy ñëpp jaaxle sonn Sénégal yàlla dimbali nu ci xalaatu gouvernement bi ci xalaatu majorité ñu investir ci agriculture investir ci loolu ñuy naan programme de résilience économique et sociale gis ngeen ko fi bi mbas bi ñëwee motul sax 3 semaines 1 mois Sénégal génnee benn plan boo xam ne moo jël 2e ci Afrique loolu nag am gouvernement buy liggéey am mouvance buy liggéey am ay députés yu xarañ yuy liggéey ñoo xam ne ay ils sont engagés ñoo loolu mooy tax nga am programme yu mel noonu donc ñu ngi leen di gërëm encore une fois loolu nag tax na amuñu récession président nag mouvance bi nanu def loolu li nga xam ne mooy programme de relance ñu lancé le PAP 2A gouvernement bi validé ko en 2020 fin 2020 assemblée nationale tam validé ko ñu équipé ko moo tax nag 2021 macha allah sunu croissance nekk 6,1%. croissance économique kese du loolu moo tax ñuy wax croissance dafa war a ànd ak loolu ñuy naan ay liggéey activité économique boo xam ne day tax liggéey am soo gisee nag ci législature bi passé li ñu créé ci ay emplois ëpp na 500 000 emplois loolu gouvernement moo créé mais surtout nag secteur privé mooy créer emploi activité économique productive loolu mooy créer emploi loolu li nga xam ne moom la gouvernement bi def wante emploi yooyu ñu créé gouvernement bi jël na ci ay jumtukaay jël na ay matukaay jël alal lu ëpp juróomi téeméeri milliards soo xoolee fële juróomi téeméeri milliards pratiquement moom lañ dugal ci instrument de l'État mooy ay ñoom DER ñoom 3FTP ñoom FONGIP ñoom ANIDA et cetera ba tax na ñu créer ay liggéey créer ay opportunités économiques pour sunu ndaw ñi pour jigéen ñi surtout ci sunu réew bi mbas mi amee nag Sénégal amoon fi nag benn crise mooy mois de mars événement yi amoon président de la République yebal ñu concocté li nga xam ne mooy programme xëyu ndaw ñi ñu jël lu tolloog 150 milliards par année si ñetti at di ko ci dugal muy ñeenti téeméeri milliards ak juróom fukki milliards ñu dugal ko ci ndax ñu mun a créer ay liggéey ndaw ñi soo jëlee xëyu ndaw ñi nag 65 000 emplois lan waxoon la ñuy créer nan emploi yooyu au mois de juillet pratiquement 65 millions yëpp mot na ci biir Sénégal dans l'équité nag et dans la transparence la plus totale département bu nekk am sa quota loolu am na plus les bons de formation professionnelle lu ëpp li nga xam ne ëpp na 17 000 bénéficiaires mooy fukki junni ak juróom-ñaari junni bénéficiaires yoo xam ne am na loolu ak financement tam DER joxe ak financement FONGIP joxe financement presque lu tolloog téeméeri junni nit jot nañ ci ay financement yooyu te ñoo ñëpp ay ndaw lan donc ay jigéen ak ay góor loolu mooy li nga xam ne moo indi emploi yooyu en même temps tam Sénégal investir ci ay projets yi nga xam ne day tax nit yi am xëy day tax nit yi am revenu croissance économique nag au-delà des emplois mooy créer xëy da ngay bëgg aussi améliorer li nga xam ne mooy condition de vie des populations croissance économique indil nu ay recettes ñu dem bitim réew wuti alal investir ci li nga xam ne mooy les services sociaux de base li jëm ci accès à la santé li jëm ci accès éducation li jëm ci accès assainissement li nga xam ne moo jëm ci électricité soo jëlee li nekk ci électricité bin fii ñëw bi président di ñëw 500 mégawatts kese lan amoon mooy li nga xam ne mooy tax nga am courant ci réew mi fu ñu toll fii am na lu ëpp junni ak ñetti téeméer te bi ñuy ñëw juróomi téeméer kese la woon xam nga loolu liggéey bu bëri ak investissement moo koy indi Sénégal tam ñu ngi nekkoon ci li accès électricité mooy taux d'accès à l'électrification mooy réew mi ménage yi mooy kër yi ñaata ñoo ci am accès électricité ñu ngi amoon rek 52 mais dem nan ba am 78 te Dakar ak li ko wër moom
wala tout ce qui est monde urbain am na presque lu tolloog 100% li koy manqué 100% bëriwul ñu def ay jéego yu rëy ci li nga xam ne moo nekk monde rural tam accès électricité yokku foofu électrification rurale tam yokku hôpitaux itam gis ngeen ñu inauguré ñeenti hôpitaux keroog fële ca Touba ci Sédhiou Kédougou ak Kaffrine lancé nañ yeneen projet dinaa ci ñëwaat ci perspective yi mais li am solo rek mooy ñu ngi liggéeyal askan bi ci li nga xam ne mooy transformer dundu askan bi li nga xam ne moom metti woon ci dundu askan bi ñu xool nun koy yombalee même su fekkee ne liggéey bi bari na loolu moo tax nag ñu war a jox sunu mouvance majorité ndax plan Sénégal émergent ñu mën ko continuer incha allah. merci li jëm ci services sociaux mooy capital humain tam ñu def ci ay jéego yu rëy ci législature bi rek liñ ci tabax ay salle de classe bi passé mën na junni salle de classe 10 000 salles de classe tabax ay ENO tabax ay centre de formation professionnelle tabax ci ay université Sénégal juróomi université la amoon léegi ñu ngi juróom-ñetti université ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi ko war a tabax également ndaxte il faut que ñu éduquer ndaw ñi former ndaw ñi ndax ñu mun a am liggéey fii ci Sénégal wala amee ko bitim réew wala ñu am formation bi nga xam ne dina tax ñu def entrepreneuriat mooy liggéeyal seen bopp mënal seen bopp daan seen doole mën a dundal seen bopp dundal seen njaboot loolu ci wàllum éducation la ak formation professionnelle. te li nga xam ne tam moom la mouvance bi def ci juróomi at yi weesu wala mën na ne sax bi plan Sénégal émergent commencé c'est les infrastructures xam nga dëkk du dox te amul ay yenn infrastructure soo amul ay tali ay autoroute raay ay port aéroport mënoo am développement loolu moo tax nag réew mi mouvance bi investir au maximum ci li jëm ci jumtukaay yooyu par exemple soo jëlee train express régional bi nga xam ne mouvance bi def na ko ci juróomi at train boo xam ne ci yeneen réew ay fukki at lay jël ñu liggéey ko def ko ci juróomi at mu nekk train boo xam ne transformé na dundu sénégalais yi ak sénégalais yi am na man ñu ma rencontré par exemple yëmbal ñu ne ma ñoom dañ doon yeewu 4h30 du matin pour dem Dakar pour bañ a tardé mais grâce au train express régional ñoom 8h la ñuy génn seen kër wala 8h30 yegg seen rendez-vous ñu ngi doon ñibbi si seen kër 21h 22h 18h léegi 19h ñu yegg seen kër ndax le train express régional am na koo xam ne moom cadre la sax mu ne moom grâce au train yóbbutul otom léegi ci Dakar moom lu muy def day jël train bi dootul fay péage dootul fay ay essence dootul utiliser otom te day yegg si jàmm teel a yegg teel a ñibbi seen kër loolu train express moo koy def train express nag bi nga xam ne président de la république Macky Sall moo ko indi ci réew mi dafa nekk train boo xam ne presque amul fii ci Afrique ñi am train yu mel nii ci Afrique mun na ne amu fi c'est la première fois Afrique du Sud am nañ ay train mais melul nii train yi ci yeneen dëkk développé nga koy gis ndaxte sunu mouvance ñun dañoo bëggal sénégalais yi lu baax sooy defar train doo defar train yaa fausse train boo xam ne day dox di paan train boo xam ne dafa tàng ci biir train boo xam ne am wifi train boo xam ne da ngay gaaw a wàcc man train bi wóor na ma ku ci dugg doo bëgg sax mu teel a yegg fi nga jëm te train nag bu leen fàtte soo ci lépp loo ci mën da def jar na ko ndaxte train mën na nekk di dox 50 ans 100 ans ça dépend rek ci maintenance bi nga ciy def donc investissement boobu macha allah te dina tax aussi pollution bi wàññeeku trafic bi wàññeeku te loolu baax na tam ci sunu environnement mun na ne tam ci infrastructure yu am solo yi nga xam ne gouvernement bi def na ko mooy le pont de Foundiougne le pont Nelson Mandela wóor na ma ne ñi nga xam ne ñoo doon jël seen vélo di jël bac bi wala jël seen oto à l'époque di jël bac bi léegi avec ce pont là amatul lu ñuy wax ñi doon dem Casamance war a jël par exemple bac bi fële ca Gambie amatul lu ñuy wax ñi doon jël par exemple soo demee Kër Massar temps yi pont bi nga xam ne autopont bi nga xam ne inauguré nañ ko waa Kër Massar amatul lu ñuy wax waa VDN amatul lu ñuy wax ndax autopont bi fa nekk waa Yoof amatul lu ñuy wax ndax autopont bi nga xam ne président def na ko fa te autopont yi jeexagul am na yeneen autopont incha allah soo demee na ci li nga xam ne moom mooy
l'autosuffisance alimentaire te mu nekk li am solo te crise Ukraine bi wane na ko dëkk boo gis dafa war a def tout ba nga xam ne du importer lu muy lekk lu bari te def nañ ci ay jéego yu rëy soo jëlee li tolloog li nga xam ne moo jëm ci ceeb gi ceeb ñu ngi amoon à peu près ay 600 000 tonnes de riz par année mooy à peu près juróom-benn téeméeri tonnes juróom-benn junni téeméeri tonnes mais léegi yegg nañ presque lu tolloog million ak juróomi téeméeri junni tonnes ci li nga xam ne moom moo jëm ci ceeb gi te am na ay investissement yu bëri yu ñuy def yoo xam ne dina tax ñu accélérer processus boobu ba nga xam ne Sénégal dina wàññi drastiquement lu muy importer ci ceeb wala sax dinañ yegg foo xam ne Sénégal dootul importer ceeb te loolu lañ bëgg soo demee ci élevage tam am na lu mel noonu ay jéego yu rëy yi nga xam ne def nañ ko ci ay investissement ñoo ko indi croissance tam comme ni ma ko waxee woon dafa war a améliorer conditions de vie des populations ñu def nag ay programme PUDC def programme PUMA def programme bourse de sécurité familiale programme yooyu yëpp directement dafay am impact sur les populations soo jëlee PUDC ñi nekk ci àll bi doon am ay problème piste rurale doon am problème mu ndox problème mu électricité macha allah loolu dox nañ ci ay jéego yu rëy te ñu ngi ciy continuer incha allah soo jëlee bourse de sécurité familiale ñetti weer bu nekk nga jot juróomi junni ci ay famille yoo xam ne peut-être que ne liñ doon jot ci ñetti weer peut-être sax matul loolu macha allah lu am solo la te mot na 315 000 familles yoo xam ne ëpp na ko ñu ngi jot ci loolu te dinaa si ñëwaat ci programme bi nga xam ne mooy cash transfert spécial bi nga xam ne defoon nañ ko keroog donc croissance bi dafay créer emploi mais en même temps di jéem a améliorer avenir u population bi di jéem a améliorer conditions de vie des populations loolu lu am solo la. xam nga nguur tam am majorité boo xam ne da ngay liggéey am nguur goo xam ne tam am nga ay xalaat mën nga liggéey bu xarañ te nu mu gën a gaawee dafa am solo ci réew am tam majorité boo xam ne di ngeen mën a lëkkaloo ndax nguur gi su indee ay projet ak programme yoo xam ne dafay am impact positif sur les populations majorité boobu voté ko approuvé ko mais doo nekk majorité boo xam ne rek lu ñëw ak lu mënta doon nga ne yow da ngay contre ñun loolu du lool mooy li nga xam ne mooy jëmal suñu réew kanam et surtout ñu ngi soxla lu mel noonu en temps de crise da nga bëgg gouvernement bu xarañ gouvernement bu sawar ay macha allah nit yu am xam-xam mën a liggéey guddi liggéey bëccëg andi ay programme ay plan yoo xam ne loolu mooy li nga xam ne moo gën a baax ci askan bi te gouvernement bi ci législature bi passé loolu la fi def gis nañ bi fi mbas mi amee motul 3 semaines wax naa ko ñu def suñu programme de résilience économique et sociale jàppale lu tolloog million ak téeméeri junni famille yoo xam ne jàppale nañ leen dans ce pays jox leen ay vivres en un temps record fayal nit yi électricité lu tolloog juróom-ñeenti téeméeri junni famille fayal leen électricité ci ñetti weer fay tam ay facture ndox loolu gouvernement boo xam ne xalaat nga sa askan yërëm nga sa askan moom mooy def lu mel noonu ci réew beneen crise tam mooy crise bi nga xam ne mooy crise ukrainienne bi am guerre boo xam ne sori nañu lool wante impact bi mu ngi fu ne ci àdduna bi surtout nag fii ci sunu réew prix yëpp waroon yokk muy prix ceeb muy prix diwlin muy prix carburant lépp waroon yokk explosé ndaxte loolu dafa yokk ba yokkaayam sax mu sañoo ko sax tudd soo demee yeneen réew yi ñu ngi am inflation boo xam ne 11% la taux d'inflation mooy njëg yi nu muy yokkee ci année bi téeméer boo jël rek peut-être fukk lu ci yokk ëpp na fukk Sénégal nag yàlla def ñu am gouvernement boo xam ne xalaat nga askan bi jël ay taxes yoo waroon def ci ay produits yu ñu jëndee bitim réew nga dagg ko teg fële jël subvention dugal ci jël li nga xam ne nag moom mooy essence moom mooy électricité nga subventionné ko état dugal na déjà lu ëpp 300 milliards de subventions pour que prix électricité bañ a yokk état dugal na plus de 150 milliards pour que prix gasoil bañ a yokk état jël na ay taxam ne baal naa ko askan bi pour que prix bañ a yokk loolu mooy état bu responsable
loolu mooy majorité boo xam ne yaa ngi xalaat sa askan en temps de crise nga ñëw taxaw leen yemulu foofu président ne ñi nga xam ne ñoo gën a sonn ci réew mi te ñu ràññee leen ci loolu ñuy naan RNU mu tolloog juróomi téeméeri junni ak ñeent fukki junni famille fii ci Sénégal ku nekk ñu jox la 80 000 francs CFA mu tolloog 43,5 milliards de francs CFA mooy ñeent fukki milliards ak ñett ak lu teg ñu transféré ko directement ci téléphone askan bi nga nekk Fongolembi nga nekk Kédougou nga nekk Matam nga nekk Diourbel ak foo mënta doon ci réew mi foo mënta nekk famille yooyu jot nañ ci 80 000 francs yooyu 80 000 francs macha allah liñ ci ma def bari na loolu mooy jege sa askan soo jafe-jafe amee nga taxaw dimbali sa askan lii lépp nag liñ def ci législature bi passé ak bien avant législature bi macha allah am ay député yu xarañ ay député yu responsable ay député ay liggéeykat dem naa man assemblée nationale plusieurs fois député yi toog foofu ba minuit di liggéey di saytu loi yi di voter loi yi ndax gouvernement mun a gën a defal askan bi dama bëggoon nag ñu pause ñun ñëpp ñu tàcc sunu ay député tàcc tous nos députés nan jox sax tàccu leen standing ovation ñu tàccu ñu Yes. Merci. Donc ñu tàccu député yi ndaxte député yi voté nan lu tolloog téeméeri loi ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti loi voté ci législature bi passé loi boo xalaat rek voté nañ ko ci réew mi ndax ñu gën a defaraat tooginu askan bi gën a impacté sunu askan sunu député yooyu ñoo ko def mun naa ci ràññee quelques lois soo jëlee loi bi nga xam ne moom mooy tax pétrole ak gaz bi nga xam ne Sénégal dina ko am incha allah à partir de l'année prochaine nga xam ne ci biir loi boobu nee nan sunu pétrole boobu ak sunu gaz kenn du ko tayle comme ni ko yenn dëkk yi defee premièrement deuxièmement recette buñ ci mën a am lépp luñ ci mën a am minimum téeméer boo jël fukk yi dañ koy jagleel waa génération future mooy sunu doom yeeg sunu sët yi war a ñëw ñoom ñoo war a jëfandikoo xaalis boobu war a jël alal boobu investir ko ci investissement yoo xam ne dafay rapporter dara nga xam ne suba ñun suñu fi nekkul te pétrole amatul gaz amatul sunu ay doom sunu ay sët ñoom dañ fa fekk dara ñu ne tamit li des li mooy téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yi ñu jagleel ko budget courant mooy budget bi nga xam ne ci ñun la ñuy njëriñoo ñun ñëpp mais ci la ñuy defee surtout loolu ñuy naan investissement boo xam ne def ñuy njëriñ ñun mais njëriñ tam sunu doom ak sunu sët yi nga xam ne ñoo war a ñëw sunu député ñoom ñoo voté loi boobu gouvernement moo ko proposé député yi voté ko ñu ne tam comme Sénégal am na gaz am na pétrole am na les mines nan def loi contenu local mooy loi boo xam ne homme d'affaires ak femme d'affaires yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal ak ñii fi juddoo ci réew nekk ay sénégalais mën a njëriñoo activité yooyu nga xam ne moo nekk ci pétrole ak gaz service yoo xam ne entreprise étrangères yi ñoom ñoo koy def ñoo ko soxla fii ci réew mi au lieu ñu koy jëlee bitim réew di indi ay liggéeykat bitim réew ay entreprise bitim réew ñu leen nan créer fii sunu ay entreprise bopp sunu ay entrepreneur di ci liggéey di ci am di ko bàyyi fii ci sunu réew député yi ñoo voté loi boobu ci gaz pétrole ak le secteur minier xëy na sax suba ñu def la même loi contenu local ci yeneen secteur itam mun naa ci dolli itam loi bi nga xam ne moom mooy criminaliser le viol loolu loi bu am solo la ñu ngi ko voté ci 2020 sunu député yi ñoom ñoo ko voté nga xam ne ku daan keneen nga def ci moom loo xam ne moom àndu ci nguur dina dal sa kaw te mun na la tëj kaso minimum 10 ans
ngay def ci kaso bi nga xam ne ku nekk dina moytu lu jëm ci loolu. loolu mooy li nga xam ne suñu député voté nañ ko beneen loi bi tam mooy loi partenariat public privé nu ñuy def ba secteur privé mën a def ay projet pour l'État secteur privé am ci État bi am ci population gis seen bopp. donc suñu député yi ñoom ñoo voté loi yooyu ñu ngi leen ci gërëm di leen sant également. ñu dem ci perspective wax na li jëm ci bilan dañ ci brosser rek mais am nañ document boo xam ne c'est détaillé foofu la lépp nekk di ngeen gis lan la législature bi def lan la mouvance bi def lan la tam mooy li nga xam ne mooy perspective fan lañ jëm à partir d'ici. def nañ lu bëri ci infrastructure def lu bëri ci social dans tous les domaines nag parce que il fallait que nga rattraper li nga xam ne mooy sunu retard ci wàllum infrastructure. législature bii di ñëw nag sunu focus mooy fi nga xam ne ci la ñuy gën a liggéey mooy li jëm ci jox ndaw ñi jox xale yi jox ñëpp plus d'opportunités mooy xëyukaay soit sa liggéeyu bopp wala ngay liggéeyal keneen ñu lay fay loolu mooy li nga xam ne mooy nekk ci priorité yi nga xam ne moom la législature bi war a def incha allah. ñu war a renforcer DER ñoom FONGIP ñoom ADPME ak yeneen agence état bi ndax ñoom ñu mën a gën a jàppale ndaw ñi. ñoom ANIDA et cetera mën leen gën a jàppale loolu mooy li nga xam ne mooy premier point bi. deuxième bi mooy nag réew mënul développer te nekk réew moo xam ne da ngay produire yow li nga xam ne moom nga soxla nga gën di ko produire nga bañ ko jëndee bitim réew nga wàññi li ngay jëndee bitim réew wante tam ngay produire fi nga dëkk sa gox ngay defar loo xam ne keneen moo koy jënd mu ngi noonu rek nga dëkk Louga di defar loo xam ne waa Dakar ñoo koy jënd donc waa Louga dañ siy njëriñoo n'est-ce pas. donc soo nekkee Sénégal da nga bëgg a defar loo xam ne waa Amérique waa Europe ñeneen ñoo koy njëriñoo jël alal boobu indiwaat ko fi ci Sénégal moom la état bi def nag ci zone économique spéciale investir nañ ci leen ci jëm ci loolu. dinañ gën a investir tam ci li nga xam ne moo jëm ci ay parcs industriels li nga xam ne moo jëm ci ay agropole ñu war ci def nag juróomi agropole te bi nga xam ne moo nekk ci sud du Sénégal ci région naturelle de Casamance boobu moom commencé na déjà commencé nañ tabax agropole boobu war ci. def agropole centre agropole nord def ci agropole est ak agropole ouest loolu mooy li nga xam ne dina gën a tax xale yi ndaw ñi am xëy dina gën a tax tam li nga xam ne ñu ngi koy produire ci agriculture wala ñu ngi koy witt loo xam ne ay fruits la ay mango la ak lu mënta doon mu bañ a yàqu ñu koy transformer jaay ko fii ci Sénégal wala di ko jaayee bitim réew loolu bokk na ci projet yu am solo yi. projet 100 000 logements tam. ministre de l'urbanisme mu ngi ciy liggéey am na ay accords yu mu war a signer fan yii sax pour que ñu gën a accélérer li ñu ciy def 100 000 logements commencé na am na ay logements yu ñu commencé délivrer mais foog ñu accélérer affaire boobu incha allah loolu war na créer rek projet boobu rek 100 000 logements war na créer 640 000 emplois mooy juróom-benni téeméeri junni ak ñeent fukki junni emploi le programme boobu kese war a créer ak yeneen programme yi ngeen gis ci sunu kii bi Préferlo bu am solo nag Préferlo mooy jël ndoxu lac de Guiers fële indi ko ca Ferlo foofu kenn dëkku fa doo am ay problème lii sama suuf la samay tool la samay nag la loolu dootu fa am ndaxte foofu dafa nekk terrain yoo xam ne dara amu fa ñu war fa indi ndox nag pour nit yi di fa béy xale yi di fa béy 79 000 emplois waroon nañ ko fa créer incha allah ci Préferlo kese. li nga xam ne tam moo jëm ci éducation ak formation professionnelle département bu nekk war na am formation professionnelle am na déjà 8 départements yu ko am des na 38 d'ailleurs le 20 juillet le ministre Dame Diop di war a lancer premier centre de formation professionnelle département boo gis rek incha allah dina am centre de formation professionnelle dina am tan également ENO mooy espace numérique ouvert mooy foo xam ne xale yi dinañ fa dem am ay ordinateur am internet am lu ne nga xam ne soo buggee créer dara wala nga liggéey si liggéey wala nga jàng réviser say leçons wala nga nekk UVS di nga mën a dem toog foofu liggéey ci loolu mooy ENO. programme zéro abri provisoire commencé na déjà c'est déjà lancé am na gox yu bëri am nañ ko waa Jaxaay am nañ ko ak ñeneen ak ñeneen c'est 6500 salles de classe juróom-benn junni salle de classe ak juróomi téeméeri salle de classe moom la programme sans abri provisoire war a defar ñu war ci dolli nag li nga xam ne def nañ ko ba pare mooy 10 000 salles de classe mooy fukki junni salle de classe yi ñu defaroon université itam war ko yokk incha allah fële Matam war na am université Amba war na am université et cetera. xam ngeen bi mbas mi jàllee itam gouvernement bi def na PAP 2A ñu ne ci PAP 2A boobu mooy programme de relance
foog ñu renforcer les souverainetés souveraineté alimentaire souveraineté pharmaceutique ñu ngi ciy liggéey nag bu baax gis ngeen souveraineté sanitaire bi hôpitaux yi nga xam ne inauguré nañ ko ba pare li nga xam ne lancé nañ ko keroog ci waawoon ñu ngi tabax centre boo xam ne affaire cancer kese lay traité mooy fële si Diamniadio te travaux yi lancé nañ ko ba pare incha allah fii ak fin 2023 dina pare coopération coréenne moom moo ko financé souveraineté pharmaceutique ci Diamniadio ak Institut Pasteur ñu ngi defar foofu benn centre boo xam ne ay vaccin la ñuy defar vaccin Covid yoo tuberculose yoo ñu ngi no paludisme vaccin yooyu yëpp incha allah dañ bëgg Sénégal di ko fa defar bañ di ko importer. Médis mooy usine pharmacie boo xam ne tam dafa amoon ay problème état bi jàpp ci ba léegi ñu ngi commencé waat di produire loo xam ne Sénégal dootu ko jëndee bitim réew loolu yëpp ci souveraineté pharmaceutique. dëkk nag pour nga développer aussi wax naa ko sànq infrastructure mënoo ko éviter dëkk yoo dem ci àdduna bi état mooy investir ci infrastructure di nga def nag ay loolu ñuy naan partenariat public privé ak secteur privé mais doyul mais état moo koy def moo tax nag train Dakar Tamba war a dem après Bamako ci législature bii lañ ko war a commencer incha allah ñu ngi ñaan yàlla ñu terminer projet boobu député majorité su la voté loolu incha allah ñu defar loolu gis ngeen tam port de Ndayane Dakar dafa xat camions yi dina ñëw ba biir Dakar trafic bi bëri risques yi président nag décidé dañuy génnee port bi yóbbu ko fële ca Ndayane décentraliser foofu nga xam ne benn camion dootu fi dugg loolu am solo la projet boobu commencé na boobu nag c'est un partenariat public privé état du ci dugal dërëm secteur privé moom mooy investir en même temps tam état day nekk actionnaire ci projet boobu mu nekk 40% actions yi état moo ko moom beneen bi nag partenaire bee ko moom mais lu ci am solo mooy du budget état moo koy financé secteur privé moo koy financé waaye njëriñ bi njëriñu état la njëriñu Sénégal njëriñu génération présente ak génération future loolu mooy port de Ndayane bien évidemment soo jëlee terre bi tam foog mu dem ba aéroport comme tous les pays développés pays émergents yi soo demee Afrique du Sud soo wàccee aéroport mën nga jël train boobu tudd How Train mu yóbbu la ba ci centre de l'Afrique du Sud 50 et quelques kilomètres Paris pareil feneen pareil donc Sénégal tam soo wàccee aéroport nga jël train express jóge aéroport dem ba Dakar nga xam ne dëkk bii ñu ngi koy liggéey dëkk bii mu nga ci voie d'émergence dëkk baa ngi développé dëkk baa ngi avancé nga gën a ñëw liggéey ci dëkk boobu. man xam naa ne de su ma nekkee investisseur ma ñëw ci réew ma gis train express bu bees tàkk ma yéeg ci en 30 minutes mu yóbbu ma centre ville dugguma ci ay trafic ay autoroute nangam loolu damay gën a sawar a investir ci réew moom damay xam ne réew moom mu ngi dox. Sénégal nag alhamdulilahi rabbil alamin ci nguurum président Macky Sall lan ko amee ci la ñu ko yàlla wone amoon nañ ko nag yàgg na parce que pétrole bi ak gaz bi depuis des siècles mu ngi ci suuf depuis des milliers d'années mu ngi ci suuf kenn mënu ko gisaat kenn mënul xam loolu ci nguurum président nag loolu la ñu yàlla jaglee wërsëkal nu li nga xam ne mooy pétrole ak gaz nañ ci sant sunu borom ñu kontaan ci xam ne loolu nag pour askan bi la du pour kenn kudul askan bi te wax naa ko sànq def nañ ci ay loi yoo xam ne dañuy encadrer nu ñuy utiliser alalu réew moomu ay dëkk yu bëri amuñu loi yooyu te am nañ pétrole ak gaz ñun ñu ngi ko am avant que pétrole ak gaz bi doog di génn ñu koy commencé jaay loolu gouvernement bu responsable ak parlement bu responsable ñoom ñooy am xalaat boobu prospection def loo xam ne ñëwagul nga xalaat ko loolu moo tax itam président créé le fonds souverain d'investissement stratégique FONSIS te mu dénkoon nu ko en 2013 bien avant pétrole et gaz yi ñëw léegi pétrole ak gaz bi 10% yooyu FONSIS moo ko war a gérer incha allah pour les générations futures loolu nag dina am impact bu rëy nan dellu ci slide boobu am na solo pétrole bi ak gaz bi dañuy wane rek ne duñ jaay pétrole bi ak gaz bi yëpp bitim réew une partie du pétrole dañ koy jox SAR mu raffiné ko nga xam ne dootuñu jënd essence ak gasoil bitim réew une partie du gaz tam dañ koy dugal ci sunu ay centrale électrique nga xam ne centrale yu cher yooyu wàññeeku njëg mi yomb mu yomb ci yéen yomb ci ñëpp yomb ci entreprise bi réew mi gën a jëm kanam incha allah. Sénégal tam du rek pétrole sous le président Macky Sall du découverte pétrole sous le président du découverte d'un train express régional sous le président Macky Sall avec la majorité qui l'a soutenu
sous l'ère du président Macky Sall également, sous l'ère de cette majorité, c'est également le Sénégal qui gagne dans d'autres domaines. C'est le Sénégal qui gagne dans le sport. C'est le Sénégal qui, pour la première fois, gagne la Coupe d'Afrique. Pour la première fois, le Sénégal se qualifie à la Coupe du Monde dans un nouveau stade. Un stade de dimension internationale. Stade boo xam ne macha allah képp ku ci football da ngay sawar a organiser fi Coupe du Monde di nga fi sawar a organiser Coupe d'Afrique incha allah. loolu tam ci bilan wu président Macky Sall la bokk ci bilan wu sunu député yi ndaxte foofu suñu fa tabaxul woon stade Abdoulaye Wade construit par le président Macky Sall je ne pense pas que dinañ fa mën a gagner Coupe du Monde. stade bu bees bi jig nañu kat stade bu bees bi ñu ngi ñaan yàlla incha allah Qatar nag ñu ngi rêvé gagné nañ Coupe d'Afrique ñu ngi rêvé nag incha allah gagné Coupe du Monde. mbokk yi élection yi yu am solo la élection la yoo xam ne lu gën a wóor mooy ñi nga xam ne ñoo nu gagné loolu lépp jox nu croissance économique bi nu am bi jox nu emploi yi nu am yi def programme xëyu ndaw ñi en temps de crise en un temps record ñu indi programme boo xam ne adduna bi yëpp dam na ciy naw mooy le programme de résilience économique et sociale. en temps de crise ukrainienne wàññi njëg mi dindi taxes yi def subvention en temps de crise nga jël 80 000 francs bu weex tàll nga yóbbante ko juróomi téeméeri junni ak ñeent fukki junni famille fii ci Sénégal ànd ci nag ak majorité boo xam ne danoo responsable waxul la nag ay député yoo xam ne dañuy critiquer rek loo andi rek qui est pour ñoom ñu ne nii rek qui est contre rek ñu def ne seen loxo du loolu mooy jëmale réew il faut que ñu liggéey dans la cohésion ñun ñëpp ñu ànd booloo nekk benn jàmm moo xej ci sunu réew stabilité institutionnelle moo xej ci sunu réew yi nga xam ne sax ay cohabitation ay leneen moo fa nekk te ñu ay réew développé jigu leen waxama la nag réew moo xam ne vous êtes en voie de développement lépp a war a gaaw lépp a war a bar dafa war a bar lépp a war a bar te loolu nag am majorité bu responsable moo koy maye moo tax ñu ngi woo askan bi di woo ñëpp ñu voteel Benno Bokk Yaakaar jox mouvance bi jox majorité Benno Bokk Yaakaar ndax plan Sénégal émergent bi incha allah ñu continuer ko ndax askan bi gën si gis njëriñam jërë ngeen jëf merci beaucoup.